سنتشرنو. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسان. ليس سيد النور ngi joy joy metti wallahi tamit mënatu wallahi liko waral di leena ñi ñi diglu lool la man sank bi yaayam wote ni mu doon wax sal ku ko deg xamni dal ku yiwu la ndey sa même man sax sama yaram doon daw wallahi waaw ku lima gëna yem lima ni Allahu akbar wallahi ci dañu tok fu ñu suivre te dafa doy waar demna bakoy jundju ne ko jangal wa qada rabbuka ndaysan mom gisnala billahi gisnala bam ko jange rek amna lo art wallahi dama ko beggone jundju ne ko jangal wa qada rabbuka ma firiko allahu akbar xam nga rek mu duggu ci mais ma khalatat ne comme ka mom day jang rek ñi firi nako baye buma ko ishara buma ko jundju ne ko jangal fen deug la ma dadi nopi baye far yalla mu yeketti ko gis nga ko te li gëna yokal li wa bari wat mo dafa duggon ci sar wowo mom la ñëk jang émission bi mi ñëk commencer ci suratul isra la dugg allahu akbar wallahi alazim motax bimu ko jangé mu frappé yalna yalla barkel amin rango ñi di génn ni rango ñi mbektela wallahi lazim te jundju gi nga jundju ci commencement ay bi rek doyna gis nga sar wi mu doon jang suratul isra Allahu akbar yalna yalla barkel wa parce que mom mënu ko continuer il faut nga tafsir ko deug la saasi yow tam bul baye ki rew sinon émission mom heureusement que ça presque jexna waaw ayta dafa commencer sank ci ben aya fala départ inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwa yalla ni bu ngeen beugé bax su ngeen beugé kër gi bax su ngeen beugé koñ bi bax su ngeen beugé society bi bax bu ngeen beugé djubbu ak sini wayjur ngeen be contane delu len ci alquran allahu inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwa yalla lol la wax ci len bu ngeen beugé dal affaire yi dox lepp jang len alquran nga dox touti ci même sar ci même page nga dem touti mu dal ni wa kull shay'in fassalnahu tafsila sank ci sentierno jang nako yalla ni alquran ji bayuma dara lepp la detaillé lepp la leral mu melni da ngay weddi xam nga jangal na la ñaari aya inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwa wa kull shay'in fassalnahu tafsilan muy ñaari aya nga depart touti rek mu dal ni la wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana da ngeen bëgg xam lan moy defal société bi jaawulen ma man yalla ngir xam ni man kasse ma fi nek kep rek dongu du kanen da ngeen fonkal ma seeni ñaari wajur allahu akbar wa bil walidayni ihsana ngir fonkal ma seeni wajur waaw da ngeen xam ni wajur yi ñom ñu lay indi ci aduna ngeen rafetal jëmele ci ñom ngeen wacc seeni laaf ci ñom ngeen yeeram leen ngeen bëgg leen man na am kenn ci ñom magget wala ñom ñeer ñep magget na ngeen leen taxaw da ngeen di ñaan yalla mu yeureumal leen seeni wayjur comme ñoom ni ñu leen yeureene da ngeen nekké xalé rabbi rahmuma kama rabbayani saghira allahu akbar yalla nga yeureum sama wayjur sama papa sama yaay comme ni ñuma yeureene xam nga